rasulullahi wa xaatiman nabiyina wa kaana allahu bi kulli shay'in aliman barke Cheikh Ibrahima Fall. mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullah. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent bi borom rajo yi ñu mën a dindi effet beeg ekk bi te yokkal ma ko dina am solo. yàlla na yàlla def tawfeex. Cheikh Moustapha noo ngi lay nuyu bu baax. boo gisee nit ñi fonk sa kër gi ñëpp dañoo natt sa bëgg Sëñ Tuubaa ak Cheikh Moussa al Karim ak sa mbaax sa jikko bopp. man xam naa ci lu bare bare bari moom fi ne nii lim man ci waxtaani Cheikh Moussa waxtaan kat yi mënuñu ko. waaw bu ngeen toogee di ci wax lu mu la wax mën na ca bañ a dellu loolu nag lenn rek moo ko waral maanaam nit lu mu bëgg daf koy fonk te moom ginnaaw bi mu bëggee Cheikh Moussa da ko jaral mu xam ci moom lu bare bari te Cheikh Moustapha ñu tudde ko nit te nit ko ràññeekuwul wala amutu cër yaakaar naa amul lu mu wax bari lu moom dafay amul moo tax na wax ni muy tudde doom boo bañee mu raw say sa yeneen doom yi bu ma ko tudde man jox misaal rek dee ma tuddee taaw bi boobu boo bañee mu raw say doom man dee ma tuddee taaw bi moo taaw moom bu rawee ay rak yi mën nañu ko nangu waaye dama la koy wax ci biir yoonu murid turandoo yi fi am kenn ku ci nekk moom wàcc tey jii dañ ko jox cër boo xam ne day mel ni xalif général de murid fàcc benn ci sëñ Mourou sa jëm sëñ Moustapha Abdou Khadir sëñ Moussa Basir nga jël ba moom ak sëñ Moussa Abdoulah sëñ Moustapha Sadi man nga dilim ñu bare bari sëñ Moustapha am sëñ Massamba ak sëñ Moussa Fadi Kan ñooñu ñëpp kenn ku ci nekk am nga cër bopp tudde gi Cheikh Moussa ko waral ak Cheikh Moussa Ndiaye yi xam nga ni yoonu sëñ Tuubaa yi ñëpp ci ab rax di ci njartam ci soow mi moo la sëñ Moussa ko woyoon sëñ Fall ne dégg ci la gaa yi di booy leen naan mbàkkeeg muso bi duñ ko jar ñu bari loolu la ñu wax waaye mbàkkeeg muso bi duñ ko jar la wax nee na boo demee du ko am jar wax am njar mooy soow ñu doy ndox moom woyof mu ne boo demee piir la ko yaay jël muso la sant bàyyi ba mbàkke waaye guddi gi daa jar jàngat bu rëy mu am njàngat bi mooy ñun ñi ci matagul 40 ans bariwul wala kenn ci nekk ñun ci mbooloo mi sa 30 ans li ci manqué bariwul ñenn ñi am nañu ko ba weesu ko ki indi woon Sëñ Tuubaa ci dëkk bi nag moom la am 40 ans te bi mu ko bind nag dama koy faral di wax ma ni léeg-léeg nga dégg sax ku ni Cheikh Moussa daa nax tubaab bi naan ko kay wàññi xaalis bi doomi Sëñ Tuubaa du dóor loolu teg xel la dóor la tudd mais doomi Sëñ Tuubaa du def la rawatina Cheikh Moussa adduna bu wanewul bàcc wanewul dara mën na ko yilif seen xelam adduna sépp xel ma rafet na te mboolem seex toppan Sëñ Tuubaa kenn yëbbu ko xamul tax yëbbuñu ko mooy moom daal tërbiyee Sëñ Tuubaa ba Sëñ Tuubaa gërëm ko ni mu wàccee maam Saraay Fall la ne ko dellu ci kër ga am nga ngërëmu yàlla ni mu ko defee Sëñ Mëndumbe la ko defale ni mu ko defalee Cheikh Issa Diène la ko defale dellu ci kër ga am nga ngërëmu yàlla moo tax bi ko sëñ Mor Talla Fall di tàgg ci ñeme addiya amul kenn ku koy nuraleel ci yoonu murid ku dul Sëñ Mëndumbe day jël ay jikkoom di ko nurale mag di toppan Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee ci addiya dañu ko ñeme addiya ak war téef ya loo am jox sa sëriñ nga nuroog sa baay Ahmadu Lumbe Mbàmp ragal yàlla gi bi mu ñëwee dafa tegg ñëpp sëñ Faati Amar la ko nuru leen diine ju rafet ji sëñ Daaru Asan Njaay sëñ Daaru Asan Njaay jërëjëf Sëñ Tuubaa moo ni woon lu ko waaye rawee fa yàlla soobare yàlla waaye du ab góor yàlla di jëf du lu góor yàlla di jëf moom nag bi muy tàgg Cheikh Sall Karim diine ju rëy ji amul kenn ku ko nurale waaye sëñ Daaru Asan rek nee na moom dama xam ci diine ji mu yor moom la ko nuru xel mu rafet mi sëñ Balla Fally Dieng ndax sëñ Balla Fally Dieng bi sëñ Tuubaa taxawal màggal Tuubaa gi sax waxtaanee jeeg moom boobu am xel mu rafet da ko moo tax mu ne ko ragal yàlla ak bàyyi faa teg ak diine si Asan ja nga yor for yor xelum Balla Fally bi muy yëg nelawug sëñ Tuubaa yàllaa ko woo téléphone yàlla ñi muy woo téléphone bari ñu de sëñ Moussa Ka dégg naa mu wax ñaar ñu yàlla woo téléphone kenn ci sëñ Tuubaa la kenn ci Cheikh Moussa Ka bu dul moom déggal doom wax la ko sëñ Tuubaa dani borom ci kun lay téléphone xelam raw na DPS xolam baa gën a leer projecteur bii muy lamp mënu jafal bees Cheikh Moussa mu ni dafa nekk ñaaxeen yàlla woo ko téléphone ni ko sa baay neraw na borom kun téléphone na Moustapha fa ñaaxeen
mu ñëw yóbbu ko Tuubaa ci kun fa yëkkoon kon fa yëkkoon nag ku amul ngërëmul yàlla doo ko am ci moom ci la yóbboo sëñ Tuubaa ànd ak dal nag keroog bi muy yëg ni sëñ Tuubaa génn àddina yàlla ko wax ci kayal jékki-jékki rek ne ni bërit ci mbooloo mi mu toogoon sëñ Mor Ndianda muy juru waajuru suñu Mbàkke Soxna Lo muy soxna Lo daal di koy topp lu xew mu ne ko li wax ak man de loo mu sox dëgg la lu mu la wax mu ne ko nee na ma am nga 40 ans teg na sax ay fan sa bàyyi nee na boo ko amee kenn dëpp la ñu kon sëñ Tuubaa am na ko ne ko su ma fi jógee moo leen seex su ma topp yare nit ñi loolu lay firi ñëpp ngi fi sëñ Tuubaa li mu seexal ci sax kenn xamul nu mu toll li mu fi bàyyi ci teex mën na ñeen téeméer mu ne ko yow boo amee ñeent fukkat kenn dootu la jël amatoo kilifa bu góor ci kaw suuf moo tax sëñ Moussa bisu tey bii dafa boole ñaar yu am solo maanaam guddik tey la sëñ Fallu am ci biir suuf 55 ans le 6 août waaw 1968 guddik tey gii la sëñ Tuubaa def 99 ans ci barabam mooy atu hijriya 1346 la génn àddina tey ñoo ngi ci 1445 déwén lay doon 100 ans yu sëñ Tuubaa def ci biir suuf ci dëkk bi ci atum hijriya olof dawul wàññi tubaab de bu dee 1927 nag lay doon 100 ans ci ati tubaab bi mais bu dee ci hijriya sëñ Tuubaa def na ci 99 sëñ Fallu 55 ans kon guddi gu am solo la li ci desit mooy li tax Cheikh Moussa di ko màggal yéem nañu bari waaye Cheikh Moussa gëm gi mu gëm sëñ Tuubaa xam ne sëñ Tuubaa du faatu moo tax bi mu ko tiimee jooyu loolu nag la gëm ba wote màggal gi dañu ko ne màggal gi ab dëj la mu ni kon de baax na sant naa ci yàlla ndax sëñ Tuubaa ma xamoon ni mu bëggee yàlla lu ko mën am ci àdduna jàkkaarloog yàlla ko gënal ci guddi gi la dajal moom moo tax faw dinaa ko màggal xoola boobu gis-gis bu rëy sëñ Tuubaa bokk ci wala tax si ban la si na xët loolu fii sa bi lay awaat ba yow indaw yor saxoo nag kooku dina fi génn àdduna ñu di ko jooy ba pare kenn ku nekk ñun bu sa bàyyi génne àdduna yow taaw bi da ngay ànd ak nit ñi dem nungu ko ci bàmmeel waaye dafa am courage toog ci njëreem ni sëñ Basiru yóbbul leen ba ko ma xaar leen fii woor tubaab yi ñëw muy leen kaay leen xool seen waa ji yàlla moom na ko tubaab yi ni ko yàlla moom na ko bari personnalité sa bàyyi di am na jom te mosu ñoo laaj dara mosu ñoo xam soxlaam ni ko waxal noo ko bëggee ñu bind la certificat de décès bi jox la autorisation mu yóbbu ko Touba ci seen teegu bakkan la ko tubaab yi waxee li tax mooy Cheikh Moussa Al Karim li mu am sëñ Touba mi ngi dund nekkan ba waaye sëñ Moussa Ka ne ko sa bàyyi amu ko yow la yàpp ko Moustapha ndamul li nga am Bamba sa bàyyi sax amul lu ñu doy ndax sa bàyyi tubaab bi dafa daan def ay te def na la ñu Cheikh Moussa benn tubaab mosu ko ñu sëñ tubaab yóbbu yóbboon géej mu def fa 33 ans la nekk suñu loxo ba gën a dina bii Cheikh Moussa tooy xalifa benn tubaab amatul dara ci moom luñ ko jox bu ko bëggee defar bu ñu ko tegee sart mu joxe génn xaalis jox amuñu fu ñu ko jàpp te li am solo mooy fora diwu sëñ tubaab wax daana wax mag ñi ni leen yéen ñëpp kenn ëpp la mu ci sëñ tubaab maag yéen la bokk tër bi yéendoo mu ëpp li leen yooyu man sëñ tubaab dafa maa seexal la pare njurée gi maa leen ko ëppale ndax man day sama baay amuk taalibi nag soxna may mu sëñ tubaab 1926 la jël daga naan soxna may sëñ tubaab ñolo 27 xamul sëñ tubaab dem na ba nekk mag tey doo xam ne Cheikh Moussa nekk nga bokk baay daa foog ni taalibi bu nekk kër gi ndax nee na bu ñu nekkee borom mbubbam lay fomp suñu loxo yi ndax sëñ tubaab lay xool ci moom ñoom ñëpp moo leen takk moo leen sampal kër rakkam ñoom ñëpp moo leen sampal kër sëñ blaat kaamilam Cheikh Moussa la ko teg ci loxom gisul ne sëñ tubaab mooy seen baay sëñ blaat kaamilam àggal lu yàgg Cheikh Moussa ni ko toogal xaar ba sëñ Saliou àggal ak sëñ Soñ bu ak sëñ Abdou Samad nga ngeen ànd noo def ko muy ñeenti kaamil ñu ko far yàlla sëñ Saliou bi ñu toll ci waa Muhammadu ila rasul xadda xalaat yi ñu xam ne rusul afa in maata ci la sëñ tubaab nelaw ci lañ ko ko tàggee moo tax moom daana wax ne ku ci tollati booy jàng boobu tolli taw yi sëñ blaat ma nga nekk ca daara sëñ Ablaye Jaxate seen kaamil nit ñu boole ko jébal ko Cheikh Moussa kenn ku ne dëkk ba nga dem moo la fa yebal demal dëkk sàngam nga toog ko diggante kenn génnul loxoom ba pare boole jël ay doomam di leen ko tudde ñoom ku ci am taal tudde ko ci ko laaj xalaat mu yor xilaafa gi yor ko ci sagoom nag xam nga xilaafa gi da ko yor waaye ñi la ko yor woon juróom benn weer du nekk mu woo mag ñu waxtaane xilaafa ku ne génn sa xalaat koo gis mu am mbooloo ñaari ba mu ndimbalu yàlla day bëgg koy jaay loolu dalul Cheikh Moussa dafa toog rek mel na mag romb ko nuyu ko li tax mooy mag ñi toppoon sëñ Tuubaa am na ci nekk nag yéex nañoo ñëw ci moom waaye du nañ koo xeeb ba tax ñëwun de waaye kan gisoon njëriñ lañ jàpp ne du amaat moom bu fekkoon ni sëñ Tuubaa defaru ko day am jiixi jaaxa ci mag ñun wala mu koy defanteeg ñoom waaye dafa toog benn waaye mel na mag romb ko nuyu ko ki mu toogal ni ko jiwre dina torox mu ne ko lu koy tax a torox wala googu di mu ne ko ba sa bàyyi nelawee ba tey ñëwul yow sëñ Moussa ni ko tuubal li nga wax ka ko defar koy torox ñàkk ma gëm koo torox ndax ka ko defar tax xanaa xamoo kii noo bokk fu ñu defaroo ñëpp mu ci ñëw ba ci sëñ Mbay Jaxate toog la lu yàgg këram ñëwul ci sëñ Moussa waaye bi ko sëñ Moussa indee ci ay way bi ñëwee den Cheikh Moustapha sama jëmm gi sama lépp gi
sama ñëpp ji jébbal Cheikh Moussa jébbal ak njabootam Cheikh Moussa ne ko su ma daa ba ñit nangu naa tey ñëw naa fi yow ngir Babacar moo njëkk nangul Moussa ba ci Madina mag kenn ku nekk li la jaaxaloon moom daa ñëw indil loo ko nga ànd ak moom léegi nag dëkk bi di Touba xam nga jànnatu gi ñu nekk nii sëñ Saliou ko ci boole bokk ci woon Touba sura la yaman ak Gédé ak sëñ Mbàkke bu sëggi ak Daaru Xuddoos kër ñang bokk ci woon Daaru Manaan bokk ci woon kër ñang sëñ Touba daa wax sëñ muudu fa jama ñang demal sañ foofu ba léegi bu waa Touba la bëgg dégg xoolal léegi xanaa mooy xol bi sëñ Mbàkke bu mu ne ko demal Gédé kenn ku ne am foo nekk léegi nag dëkk boobu nag bi sëñ Touba nelawee mu bëgg fa tabax jumaa ndax jumaa ji sëñ Touba joxe woon na xaalis bi ko war a defar autorisation bi ñam ko joxoon dañu ko lekk nit ñu ko ragalul dara kuy dóor bay dóor sëñ bi comme loolu ci nekkul sëñ Touba la Cheikh Moustapha xam na ca dara bi sëñ Touba ñibbisee Touba ba mu denc ko fi bàggal nag daa daal di jublu ca loolu ngir bëgg ko defaraat bi ñu ko bëggee defaraat nag daal di woo ñoom sëñ Fallu ñëpp ñu waxtaan ci mu ni tubaab yi dama bëgg a defar jumaa tubaab yi ni ko ban dëkk bu koy def mu ni bii ñu ni ko ndax yaa ko moom mu ni sama bàyyee ko fi bàyyi ñu ne ko ana këyit sa mbir mooy fii ci foncé wu sëñ Touba anam mu ni amu ci këyit de ndax dafa goroon moom tànn rek ñu ne ko kon dëkk moom ko mu ni nu may def ñu ne ko dañ la koy jaay juróomi million ca boobu mu dajale ko jënd Touba booba juróomi kilomètre képp la muy corniche mu jënd ko benn kilo bu nekk 1 million loolu mi ngi xew le 29 septembre 1929 mu jënd ko ba pare nag war a indi raay bi ñu ne ko Touba ak Njaaréem 40 kilomètres dañ la koy jaay kilo bu nekk 200 000 francs mu jënd ko ci 10 millions ca booba jamono mu tàmbali raay bi ñu liggéey ko ci weer ak ñu liggéey ko ci at ak weer ak ñeenti fan ak ñetti weer ak ñeenti fan boobu léegi bis set dina rey ñaari nag ca boobu jamono jii rek bu nit góorgóorlu ba am reyu nag ci màggalam ndam lay doon ci moom boobu jamono bis yàlla sàkk ñaari nag mu nekk mu rey ci ñaari junni nag ak ñaar fukk sëñ Modou Thiour moo doon rey nag yi diwlin ji mu doon joxe bi ñu ko calculé 1053 bëri koy diwlin ceeb bi bis yàlla sàkk mu sóor 450 tonnes ceeb mu jeex 450 kilos boobu mu jeex muy 450 tonnes léegi mag ñi kenn ku ne da lay fay dërëmu ngurdu parce que tubaab yi ko wax ne ko dañuy lekk yàpp léegi bu ñu la fayee sa dërëmu ngurdu bu subaa booy ñëw di siyaar si bi da nga koy siyaaree dërëm bi ñu la fayoon jëm bu ngoon a ñu faat la mag ñooñu gëmoon nañ ko topp ko Sëñ Tuubaa Maam Sarañ Fall mi nga xam ni bokk na ci taalibe Sëñ Tuubaa yi gën a mag juróom-ñaari nit juróom-ñaari téeméeri nit la jox Sëñ Moussa ne ko nañ la ko jàppale ci raay bi ba li muy jëm mag ñëw na ca raay bi daal di liggéey ci bisu talaata barkeelu ci liggéey ba daal di yëkkati ñaari peel ba ñett ba ñeent wala ba juróom-ñaar daal di siggi daal di wax ak mbooloo ma ba talaata ci 2 heures gën a yónni ko Tuubaa te loolu njaareem la ko fekk comme raay bi day tàmbali njaareem mu dem tàmbali njaareem ndax Maam Sarañ Fall bi Sëñ Tuubaa ñalee ba ni mu gën a na moom tegul tànkam Tuubaa ndax nee na araam na ci suuf Sëñ Tuubaa tëdd mu fekk sama tànk loolu tolluwaay moo tax du ko Sëñ Tuubaa sanc léegi fi jumaa ji nekk armée li fi nekk kër Maam Sarañ Fall bi Sëñ Tuubaa doog lañu tëdd boobu nekkul armée mu def fa ñeenti néeg bëgg faa fanaan ba guddi bu ñëwee bëgg duggoo ko fanaan rek xelam yett mu dem Sëñ Tuubaa fekk ko Daaru Xudoos kër ga fa la dalalee Sëñ Mourou Moustapha ak muy kër Sëñ Tuubaa bi ak Sëñ Fall mu daal di ñëw ni Sëñ Tuubaa léegi dama bëgg na sanc sax waaye damaa bëgg xalaat yow boo sotti liggéey fooy dal loolu am du ñu wax Sëñ Tuubaa boo faatoo de boo sottee liggéey fan nga bëgg a dal loolu Sëñ Tuubaa joxañ ko fi jumaa ji nekk ni kon mo sañ nga jox ma ndigal mu wuti fenn fu ma dëkk ndax yow ñu ko jaboot fu mu nekk dee fa tuur ndox am kenn waru tuur ndox boo dëkk mu dem tuxu gébb xal xam nga ñeenti néegi bu duggee ci armée li ban ak ban la barabu Sëñ Mourou bi barabu Maam Sarañ Fall bi barabu Sëñ Baara bi ak ginnaaw Maam Sarañ Fall fii Ablaye fi ñu dencoon Ablaye waa ji njëkk a denc Tuubaa mu sombalu mooy ñeenti néegi mu daal di koy dindi ci sensé daal di dem daal tuxu gébb xal bàyyee Sëñ Tuubaa dëkk moo tax Maam Sarañ Fall kenn du woon Tuubaa naa la ci la dëkkoon ay doomam fi am kër waaye du moom loolu ci warmal Sëñ Tuubaa la nekk loolu nag la Cheikh Moussa Karim yéene waa dëkk bi li taxit Sëñ Moussa mi ngi wax léegi dëkk bi bu ko neexoon ne fu neex waaye na fa màggale guddi gi Sëñ Tuubaa ñëwee Tuubaa waaye dañ na ngeen paas fekk si mag ndax Sëñ Tuubaa bi ñu ko door a sañ bi fii barabu Sëñ Fall fii kër Sëñ Fall nekk ab guye fa ne woon fa la dalal ñoom Sëñ Abdourahmane Lo ak ñi mu àndal daal di ñëw fii jumaa ji nekk ak mbéba fa nekk daal di fay nekk guddi jot bu ñu ñëwee daal rëdd sax rëdd yi gis gaynde yeeg yëpp waaye ñoom rëdd bi Sëñ Tuubaa rëdd pour ñu dal ko ñoom gaynde yi du ko gis ndax ko rëdd tax léegi ñu bàyyi ba mu yàgg Sëñ Tuubaa ñi Sëñ Abdourahmane Lo demal wutal ma ay xal ma tàngal sama kat lañ mu dem fekk ñoo xam ni aw xeet lañu nag waaye jërul tudd waaye ay sàmmkat lañ ñu yor seeni xar di ratt seeni meew mu ñaan leen xal ñu may ko xal daal di ñëwaat ci Sëñ Tuubaa ñooñu nag daal di fay jaar bi ñu rattee ba pare daal di leen may soow ñu ñëw Sëñ Tuubaa ni leen mën ngeen ko jëfandikoo
sëñ Tuubaa daal di ñëwaat ñu ne waa xam ngeen lu tax mu wax leen jëfandikoo leen ko ñu ne ko mu ni dina leen jaaxal de daal ni xam ngeen ñooy ñan ñu ne ko mu ni ay càggal la keroog lañu njëkk dégg baat boobu càggal mooy addu kalpe daal ni ñoom dañuy tëdd bu guddi bu reere ba suur ñëpp tëdd ñu sox seeni fital di wër dëkk àll yi kër gu ñu dem rey boroom kër ga nangu alalam ak juróom daal ni ba ci soow mi ñu lañ joxe jur gi ñu ko rete ay jur yi jàmbur lañ waaye xam nga ni ñoom àjjana lañ jëm ak lu sosoo ci liñ defa ñu ne ko tax mu ni liñ fanaan ak yéen tey wa am lu ba def dina wër mooy ci dëkk bi bu fii ne boo demee ci garabu Tuubaa ma nga fa te sëñ Alaaji bu ko nettalee pare day da ci teg wér na lool dafa am ay xissa yoo xam ne boo fa demee da ngay fekk bu ni siiw na nag maar da koy nettali bàyyi xaari nettali ko bàyyi nguri nettali ko ku ne mën na ko nettali yaa ngi dégg mooy siiw na bu dee wér na ku dëggu moo ko wax waaye buñ ne wér na lool ki ko wax sëñ Tuubaa ko koy wax wala ku sëñ Tuubaa yara ko koy wax te sëñ Tuubaa ko ko wax waaye li ma la wax ni boo demee wér na lool la ca teg nga xam ne kon lu wér la ci dëkk bi la xewee moo tax Cheikh Moussa bég nañu lool waaye day am solo guddi gi ñu koy fàttali nit ñi guddi gu am solo la ëpp naa neenal damay faral di wax ni sax du génn guddi lañu war a mooy yàlla waaye gii da jaraw ndax xam nga ni ki wàccoon ci dëkk bi feneen nii bis bi tembe ñoom indi nañu Sëñ Tuubaa fekk waa dëkk bi tëdd bi lamp yi tàkkee moo tàpp ci biir néegi nit ñi moo tax waa dëkk bi yow waa Tuubaa moom bari amul néegu tabax bi mu yewoo ñu koy xaar ñëw nañ de waaye fekk nañ ñu daaj seen baraag bi ba àggal mooy fii jumaa ji ne biñ daajee ba àggal daal di yëkkati néeg bi ndax néeg Sëñ Tuubaa la woon fi la sëñ Bara gane jamono ñu yëkkati ko def fi baraag bi daal di gas ba àggal ba fajar di xaar fajar jot ba ci koosu bàmmeel bi rek fajar jot borom daaru di bàyyi leen ko mu julli ba nag loolu njàngat mu rëy la nekk ab murid lu muy def rek bu waxtu jot daa war ni teg dem defi loola lu borom daaru ni la waaye ñu ne yar day bu waxtu musaana jot lu mu jàpp da koy bàyyi loolu Sëñ Tuubaa li mu doon jàngale feeñ na fa ba pare ñi ko defal loolu au produit lan Sëñ Tuubaa moo leen produit daal di wax sëñ Mbàkke mën ngaa dem jiite ko sëñ Mbàkke ba sa julli ba àggal bu ko neexoon day taxaw ni maay Sëñ Tuubaa waaye daa wiñu ko ni Cheikh Moussa man de jébbal naa la sama bopp maa sama doom yi loolu du mbokk yàlla rek moo tax bi naar bi ñëwee ni Cheikh Moussa dama dégg ñu lay wax yaay Sëñ Tuubaa te loolu bëgg ma nangu mu ne ko lu tax moo ko nangu mu ne ko ka ma gisoon Jurbel yàlla bind naw la ka ma gisoon Jurbel amul naw daal di mu ne ko tax amul nawle mu ne ko moom da ragal yàlla gi àgg na ci sax yëre yi mu sol du am poos Cheikh Moussa ñu ko dëgg la waaye tàmbaleel ci man bu bis penc ba koo gisati mu sol yëre bi dina am poos ba xaalis ko tax a ne ko waaye ka nga gisoon Jurbel yàlla bindul ko mel ni moom waaye man dinaa la wax dara bindal naa ko ñeent fukki kaamil te gërëm na ma te musuma moo yàlla te doomu yàlla musuma moo yàlla nag engagement bu rëy la bu jàpp ni mooy yàlla ci naka su noonu la bàkkaar yi mag yi doomu suñu taw bu wax musuma moo yàlla waxul bàkkaar yi mag yi maanaam moo yàlla ci sam xel la mooy yàlla ci sam xel na doomi Sëñ Tuubaa du mooy yàlla Sëñ Tuubaa yàlla ko defal loolu moo tax masxar yi dafa waxat ni nee na Sëñ Tuubaa boo gisee ko bañ deew ko daw ni ngay dawee jigéen ci dere ci mbërëb xalaat taxu sayul bax day wopp ko ka boma dikkal mi ni sa yikkal bax moo tax jar naa bàyyi waat ci guddi ci fanaan si woon Tuubaa kan la te ñoom mag ñu koy indiwoon li ñuy bari kenn ñoom jooyu duñu koy denc parce que xam ne ni kii denc mooy kan bu leen leeroon ni buñu nekkee Sëñ Tuubaa ëllëg ñu am soxla ci moom du ko faj wala ñoom ñëpp koy jooy parce que njariñu adduna yi nga xam ne moo leen ko def moom waaye benn nit fekk ko yóbbu duñu koy denc duñu gàtt ko ñu duñ jiyee Sëñ Tuubaa moo ko bëcc mu nag mu doon xaaral moom di gàtt kam xanaa ko moom kii ba mu yar bis bi taxoon daa bëgg ñu gëm yàlla te sëñ lañu jël dagana moo ni képp comme ba joxoon keroog bi koy di Tuubaa nee na bi Sëñ Tuubaa dugg ci dëkk bi dégg nga mu ne bismillaahi rahmaani rahiim ñoo ngi dugg Tuubaa ca mi ngi ci jàkk mu ne bi ñu koy dugal ci bàmmeel bi nee na képp comme ba joxoon dégg nga ko mu ne bismillah ñëpp waxandoo ko te ñoom 28 personnes la ñu am taw beex dégg ko waaye nam tàggee Sëñ Tuubaa mooy gëm na Sëñ Tuubaa xam na la ko tàggee dañu borom Daaru Muuti sa mag yi daa ñëw ci dëkkam bi mu ñëwee gëm leen too ko daaneel nee na fi lay neew dañ ko jigéen te borom daaru bi ñu ko tàggee sëñ bi toog na 30 minutes mënul wax daal di jël rek waaye bi jël bi reesee xamul wax alhamdulilahi rabbil alamin lu tax muy li ko yàlla dafa tax mu neex na daal ni xanaa kon de ñu jaari yaare bi ñu ko noonu Cheikh Moustapha nee na buñ la ko waxee nga dem mu daal di ñu waajal yee fa xew fa waaye bu yor yoon bi tàmbali liggéey bi defar jumaa ji ba fenn kër yi génn mu
suñu borom moom waaye 18 màggal na ko muy màggal 18 màggal woote na ko te bu mag misaal ñëw dina la ci def waaye bi muy jëbbal Sëñ Tuubaa yóbbu Sëñ Tuubaa da ko fonk ndax Sëñ Tuubaa da wax ay biir loolu tàmbalee bu mu àgg ñuy fekk moom islam loolu nag xam tax mu jël moo tàmbalee ci wàllu jàngukaay yi yéen a ci loxo àgg lépp loo xam ne daal di ci loolu ci daal seen tool yi ñu xam ne tey jii dañu ko ci àgg ci dara ci daal ku ko am ci sama borom dañu ñu da ngay defal dara ci sama comme léegi bu fekkoon da ngay def ba ci ko ci am ak yow moo fi benn borom bu jëkkee ay moom mooy bagaas moom mooy bagaas ba may it moom ci waaw xamante ne waaw c'est le moment daal xam nga borom daal mbokk ci bàyyi ak ba li ci déglu ko sëñ Ba la xam ne moom li ma am mooy seen mbokk ak sëñ Ba la ko Cheikh Moustapha daa yem raw tax ci jëmmam mu wàññi wu jigéen ñi suñu bàyyi wàññi wu jigéen ñi moom dañ ko jigal nag loolu la fekk mu jiw bu jigal te mu jiw moo joxoon suñu tubaab maam la ba lépp fekk ko téere ko ci dëgg loolu lépp ko def te mu saa demee wala mu dara sëñ Balla fa la jóge wax naa ko léegi xel mooy xam naa ne bëri na yoo xam ne man am na la waaye ñun ñëpp nag ci la am la Cheikh Moussa yi ba pare mën a déggoo ak xam loolu ñëw yàlla dimbalee ko ñaari taaw yu baax kenn moom donc benn exemple ci moom ci def moo ngi benn exemple ci ak seen yëpp mais bu fekkoon seen tubaab moo tax seen gàtt la ci nekk seen gàtt la wax naa loolu wax naa ko ñetti membre daal di yàlla ak yàlla ak ñu ñëw waxu tànn bi ndax borom dara mën naa wax ndax andi ko laaj borom dara wax ñaari laaj ñu laaj andi ko laaj ndax ñetti membre yàlla wax man jël naa ko seen tànn bi loolu donc moo wax seen laaj waaye bu saa bokk ko ko ñu ci xam moom ci ci ko waaye ñu ci kon Cheikh Moustapha bu ñu bëgg a liggéey mooy taw loolu mooy taw parce que ñëpp la taw Cheikh Moustapha ki mu wut gannaaw léegi mu morom muy sëñ Tuubaa ko ko wut war ngaa doon ko war ngaa doon jàmbar waaw nee na ku ma xool sëñ Tuubaa di mos dëgg la gis nga moo daal wax ni nit mën nga leen a boole la bu ñu benn teraanga leen suñ moor nee na nit ñi mën nga leen a boole sol ci benn mbedd waaye benn teraanga leen dafa wax kàddu ba mu sol ba moo laa daanee leen loolu ñëpp ko bokk sëriñ si ak taalibe ko bokk nee na maanaam sëñ Tuubaa bi gudd na taw na yaatu na rëy na ku ci génn sa jikko la jigéen loolu Cheikh Moussa la wax nee na malaanu sëñ Tuubaa bi gudd na taw na yaatu na rëy na mën naa sàng di fii ku ci génn sa jikko la jigéen moo tax sëñ Blaat nee na malaa nee na sutura sëñ Tuubaa nee na sëñ Tuubaa bu la sàngee malaanu sutura nee na tërëj bi du tax say tànk nee na malaanu sëñ Tuubaa bi taw na yaatu na rëy na gudd na ku ci génn rek sa jikko la jigéen moo tax jàngatu xasaayit même bu nekkee ci ñaawte fi yàlla dëgg dëgg nit ñi sëñ Tuubaa na xasaayit bi moo ma defal sutura parce que du ñëw si àllaxee sutura yi fi daay bi mat moo xamante ne di nas min boo nas waxoon ni masatoo moo tax kon bu yàlla suturaal da ngay suturaal sa bopp nit ku nekk dina suturaal bu dig bëccëg ngay xaar suturaal mën naa ñàkk nag te lii amul ko gën xëy suba yenn doo benn sa kër ci bisu sëñ Tuubaa bii di jàng di durus bu du dem nga ni fii laay toog nekk génn bu ma yàlla wërsëg am bokkoo génn te du jeex loolu ak mbaax la ak gëm Cheikh Moussa Karim léegi nag ñu ngi koy defal nag alhamdulilah ba ndax xam naa xarkanam yoo xam ne ñu la fonk la léegi-léegi nga gis koo xam da nga koy teral bu génnee dana yàq waaye ñi ma fi dajeel ñoom fi day ñoom daaw day ñoom fi ren day fekk benn bis
mooy fonk na la sa diggante moom ñu rafet yàlla yàlla sàmm defal la xéwal bu bare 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 ak bëggam Cheikh Moussa tax na liñ ci waxtaan bu amee jàng sax di def émission ci télé bii jàll mën nga ko waaye yàlla xam ne fu ma gisee si faru Cheikh Moussa sama xel dem ci kon loolu ak cër la waaye yàlla gën a dëgëral ci barke sëñ émission bi ñu bokkul barki de wax naa émission bi ñu bokkal waaw wax na ko fa waaw di wax sa bëgg Cheikh Moustapha Cheikh Moustapha nag la sëñ Moussa ko waxoon rek yàllaa ko tànn te tànn wuñ tànn ci biir tànn da jur mbuuse mbaata mbellee mbuuse mooy doomu gerte bu am bu fuus dañ lu am ndox mel ni mooy doomu gerte bu xar yooyu boo ci defee ji ko du baax moom nag gerte bu set bi ci leen sëñ Tuubaa ji mu meññ ni am lépp jërul taaraar jërul dara te bi mu yoree xilaafa gi ba ni mu ci jógee lépp rafet dara sikku ci ñi mu bokkal yoon wi kenn ku ne jariñ la dawul tàqam lu kenn bindal na sëñ Tuubaa ñeent fukki kamil kenn bindalu ko sëñ Tuubaa mook sëñ Fallu ñoo luñ bindal sëñ Tuubaa sëñ Fallu bindal na sëñ Tuubaa 28 kamil waaye moom sëñ Fallu moom sëñ Mourou Safa ak sëñ bi jël digal yi ak sëñ Mor Soxna la sëñ Tuubaa boole te ca néeg ca Jolof sëñ Fallu nee na ba cëg lay ñëw sëñ Tuubaa waxtu bi daal di nee na daal temp daal di yow ëmb cere moom sëñ Tuubaa daal di tibb cere ci loxoom daal di wax Cheikh Moustapha jàppal mu daal di tàllal loxoom sëñ Tuubaa teg ci mu daal di lekk waaw isaan mu daal di xel ci biiru saako daal ñu ko naanal mu naan mu def ko sëñ Fallu def ko sëñ Mor Soxna def ko sëñ bi jël nee na suba ci midi la ñu ko joxaat waaye nee na bu koy lekk du suur na loxo lañu ko tegal da seen bàyyi la ci Jolof di leen gër bi di leen tërbiye kon bu jàpp ni mukk daa jékki-jékki rek sëñ Tuubaa jóge mu yor mu yilif mag ñi bu fekkoon liggéey du yilif maam Serigne Fall de yilifu leen maay doomi sëñ Tuubaa liggéey bu ko sëñ Tuubaa gërëm leen yilif waaw daa sëñ Tuubaa mën na fi jóge bàyyi fi doomam yi nga xam ne bi gën a jamono yëpp ñoom ñëpp ñoo tërbiye ndax ñoom ñi nga xam ñoo wóoru Cheikh Moussa Karim ku dul sëñ Fallu bi sëñ Tuubaa génne na 12 ans muy sëñ Blaat sëñ Saliou ñoom ñëpp Cheikh Moussa Karim moo àggal seen kër bi ñoom ñëpp kenn ko yaa ngi daara ji bi sëñ Tuubaa génne na fukki at ak ñaar ñoom sëñ Blaat ci mag fukki at ak ñaar ñoom sëñ Saliou 11 ans kon ñoom Cheikh Moustapha mii nag ñu tërbiyee sëñ Tuubaa ànd na moom gànnaar ku mun alxuraan doo fa dem sëñ Mourou Dóor Dagana dëkkul Dagana mu nga dëkk Kokki Guy sëñ Tuubaa ko ne toogal fii ku fi ñëw ba mu romb ci mun alxuraan moo tax mu toog fa li moo waral sëñ Mourou Dóor Dagana gi bokkut ak Mouhamadou Amine Diop Dagana kooku Dagana la gën a jamono waaye kee mu nga dëkk Kajoor ku fay dem da nga alxuraan sëñ Tuubaa moo leen yóbbaale wala sëñ Tuubaa daal bëgg ñu teel a baax keroog bi ko tubaab bi jël fii sëñ Tuubaa war a génn Mbàkke Bari Jolof dañu tubaab bi jeewal fajar a jot ñëpp nangu nañu sëñ Tuubaa daal julli fajar ba génn daal di continuer Mbàkke Bari te bi mu julli fajar Cheikh Moussa mi ngi ci wetam ci xale bu am 8 ans nga ne ko kañ julli ci fajar xanaa kon teel na ko waaj ndax ñun sunu doom yi fajaree dañuy dalaw muy ñi julli si loolu yee sëñ Tuubaa loolu dalu ko jóg leen di julli ci julli fajar pare mu jël loxoom teg ci boppam ndénk daal na yàlla ak seen baay Ceerno ñun tubaab yi moo duñ fa dëkk borom daal mu ci ànd ak ñoom dem tuxu foo xam ni day tax bu dégg bëccëg mu dem ci sëñ Matar Mariama Soogi mu ne ko fii daal mu koy junne mu doon feneen foofu mu toxu bëy mu dem sëñ Mahamadou yi daal di génn addina Cheikh Moussa Karim ak sëñ Fall des fa muy fanaan defar am sàq defar ba mu set mu dugal leen ci biir tëdd ci biir sàq bi ñoom ñu feebar sëñ Bara ca la jël woon feebar boobu moo tax daawul dégg lu bari mu ni sëñ Tuubaa bu fekkee benn doomu sëñ Tuubaa nar naa xoolati wala mu ñëw naa ma si gën digale jëlal sama ñaari taal yi ak sama ndey mu sëñ mu doom bala sëñ mu bi te koo xam ne yéen bokk bàyyi ko de sa doomi ndey muy sëñ Tuubaa nga dëgg ko nii maanaam sëñ Tuubaa la ak mbokk nekkul ci loolu sëñ Tuubaa ñëpp ko gëm te koo gëm yàlla dimbali la moo tax nanu góorgóorlu bu baax a baax fonkaat yoonu murid li ngi xew léegi nii wallaahi ku xew dina yàqtal tali bi gis nga ab tali bi ak garab la reen yi ci sax politique bi juróom mooy laaj mooy déjati reen ab tali bi garab la reen ya sax ca garab la politique bi juróom moo koy déjati am na ñoo xam ne fàtt nañu sëñ Tuubaa seen sëriñ topp ci moo bi yorente rek benn cër boo jox sëñ Tuubaa nga jox ko politicien moo xam pouvoir nekk moo xam opposant lii mën naa dem fu ne ma yàlla dimbali dama ci loolu sëñ Tuubaa dañu koy gëm fekkee nañ ko te wóolu ko sëñ Tuubaa yëmut ak dara fi nekk ki bëgg christian noonu gën ak musée bu gisoon doomi Christ du ko gëm ki bëgg politicien bi bu xamee ni diw maa moo bokk parti du ko gëmee da koy def la ni day waaye nga bëgg sëñ Tuubaa ñu ngi ne kii sëñ Tuubaa la bokk moo seexal maam wala kii sëñ Tuubaa jural bàyyi nga di ko gotti ngir benn politicien ku ko def da ngaa ñàkk dem ku ko def da ngaa ñàkk dem gëmoo sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa kenn du ko jëndee ak ay principe adduna yi parce que ñun ñii kenn ci ñun ku ci saanu Tuubaa amul moo tax lay nga wax di foo ci saanu mu naan Tuubaa kenn ci saanu fi sëñ Tuubaa sax ci saanu fi dafay dëkk bi mu fi dëkk yàggul 88 la fi dëkk
bu dëkkoon Bambey sëñ Bambey lay dégg Touba gi la sëñ mënoon naa ko Serigne Touba mais tuddul noonu Ahmadou Bamba loolu mat na bàyyi xel bu baax a baax a baax day pàkk bu yàlla desaloon mu ñëw jox ko mu dëkk fa muy pàkk bu barkeel yëmut ak fenn ku dëkk Touba bu nooy ñeewee keneen ku dëkk feneen yàlla gën a seetaan ñëpp yàlla li xew lépp cër da ñu ko gis léegi kuy kalaame dafa déclaration nga ne yàlla waxal ci wax dangaa wax mu kalaame yàlla ñoo gën a ëpp solo yàlla ku maandu la moo tax bu ëpp na jaxu sëñ Tuubaa nee na abbu leen maam yàlla sëñ mu jaw paxa dafa toog ca paxa gis tali bi dugal seen daal yi biir kër sëñ Tuubaa mu naqari ko te nee na day dégg yooyu daal yi fi ñu ko dugal néew ko mu ñëw di wax sëñ Tuubaa dogale ko ci buntu bi ne ko mu jaw paxa defal yàlla xam nag bañ mu daal di yàlla def tawfeex jërë ngeen jëf waaleykum salaam wa rahmatullah